mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax amati mbégte di ñëw di ànd ak yéen niñ koy defee talaata bu jot ci waxtu wi ci la chaîne YouTube Walfadjri TV ngir di weccoonte ak yéen ay xalaat lépp jëm ci actualité réewum Sénégal ak ni muy doxee xam naa ne tey la mardi bi mujj ci weeru koor bi xam naa ne bu ñuy dajawaat dina fekk incha allahu rabbi ñu wari ba pare yàlla nañu ko yàlla defal te ñu fekk ko ak jàmm ñun ñëpp ñu ciy profito di leen baal àq te di leen baalu àq bu baax a baax a baax di ñaan yàlla mu nangul ñu suñu koor te dimbali ñu également ñu fekk ko ay at yu bare bari mu nekkoon des moments yoo xam ne ñëpp xam nañ ne koor lu metti la mais mu nekk ci benn conjoncture boo xam ne njëkk yi cher na dund gi cher na donc forcément dina metti ci père de famille yëpp rawatina les familles yi nga xam ne dañuy taxaw saa su ne ngir di jox seen jaboot lu ñu mën a dundee ci weeru mel nii te loolu tamit moo daloon la communauté chrétienne du Sénégal bi nga xam ne bu yàggul dara la génn ci carême nga xam ne su ma ciy laaj ñi nga xam ne ñoo ci xam tuuti dañ naan ma tu n'imagines même pas combien les dépenses de ces fêtes-là sont énormes muy lu jëm ci wàllu ngalax ak yeneen yi muy àndal yëpp les dépenses sont énormes et très souvent d'ailleurs loolu mooy indi jafe-jafe ñu bëree bëri mooy da ngay nekk par exemple mel ne Walfadjri gis fi les chrétiens on peut les compter ñoom ñëpp ñoom ay collègues musulmans collègue bu nekk nga bëgg ko jox ngalax c'est parfois tout compliqué noonu la demee également dans la vie de tous les jours mais loolu mooy charme Sénégal c'est le charme du Sénégal mooy que quand les communautés di célébrer seen fête doo ci xàmme kii mooy kenn kële mooy kii yal nañu yàlla dimbali ñu continuer di sàmm loolu lee lu am solo la sama xel dem ci également suñu ay collègues koor ci njëkk muy Papa Ndiaye nga xam ne bu yàgg ba léegi mi ngi ci loxoy yoon ñu yóbbu ko ca prison ba nga xam ne moo nekk ca Sébikotane muy wax dëgg yàlla fu sore keroog am na ko ne ma bàyyil di wax naan Sébikotane àll la parce que du àll ay nit ñoo fa dëkk je dis pas que Sébikotane àll la je dis pas non plus que ni Sébi-Ponti àll la dama ne prison bi fi mu nekk ku fa dem xam lii may wax xam ne wax dëgg yàlla fu dumóoyu la daanaka la mu jàkkaar lool ab àll kese la foofu laay waxee mais pas que ni effectivement man bi dem foofu xam naa ne am na nit ñu fa dëkk parce que boo fay dem sax ay nit ngay laaj ban ne la fii mooy prison bi déjà ñooñu fa lañ dëkk ñu leen di ziar bu baax ñoo waa Sébi-Ponti yooyu lee di ziar waa Sébikotane mais également waa Diamniadio ak mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo ñuy topp ci zone yooyu wax naa ko keroog àjjuma bi ma ñëwee ci salon d'honneur ma ne la satisfaction bi ma am mu dal sama xel trop mooy bi ma demee j'ai trouvé un Pape Ndiaye boo xam ne il reste très digne maa ngi koy tooñ sax naan ko Pape yow tu as la forme quoi parce que tu as pris du poids léegi daanaka li ko jéen ëpp bariwul mais loolu li koy maye mooy noppalu bi xam prison da ngay toog rek neexul nag ci kenn mais da ngay toog tu n'as rien à faire à part compter les minutes ak les heures qui défilent tu n'as pas grand chose à faire peut-être lire wala jàng Pape en tout cas il reste très digne il garde le sourire à tout moment tu as l'impression que ni sax ñun ñoo ko gën a am njàqare que moom ci boppam ma ciy profito di ko encourager bu baax a baax comme ni ma ko waxee keroog di ko wax ne il ne sera jamais seul parce que non seulement ñun ñi nga xam ne ñooy ay collègues de travail am fu ñu toll suñu xel a ngi ci moom te lu ñu mën dinañ ko def ngir jëlee ko foofu mu nekk mais également les Sénégalais yi nga xam ne ci yëpp ay soppey Walfadjri lañ wala ay soppey Pape Ndiaye yëg-yëg boobu la ñuy am ñu leen ciy gërëm ñoom ci seen ay appel seen ay ñaan parfois sax nit woo la jéen ne la waxal boo kii ba mënee gis Pape Ndiaye nga wax ko mu def ñaan sàngam ak sàngam wala sarax nangam ak nangam xam nga ñooñu cofeel bu ñu am ci moom moo tax te xamuñu Pape Ndiaye à part la télé mosuñu koo gis ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax ñoom ñooñu le di encourager également di soutenir bu baax a baax sa famille notamment yaayam nga xam ne keroog fa lañ dajeek moom muy une grande dame très très digne wax dëgg yàlla nga xam ne foo ko fekk mooy mook Pape Ndiaye yam elle a le sourire di dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di seet si doomam joojule di ñaan yàlla na ko yàlla dimbali xëy na bala ñoo wari mu njibbi ci njabootam en tout cas nu mu gën a gaawee sama xel dem également ci keneen muy Thioro Maxu Mandela nga xam ne démb ci guddi la annoncé moom ci boppam ne waa cybercriminalité dañ ko woolu woon tey ci suba man également démb ci ngoon
xam naa ne démb ñi seetaan keppaar gi gis nañ ma doon jóg lu bëree bëri démb di ñëw boobu fekk moom laa doon waxal ci téléphone ci la ma waxee ne ma effectivement dañ ko convoqué fële cybercriminalité ci benn enquête bu ñuy def jëmale ko ci le groupe Top Cas Fatou moom loolu soo ko mënoon war nga ma expliquer quoi parce que man damay dégg Top Cas nen ne tuuti xaw ma j'ai absolument rien compris Fatou ci la bokk. En tout cas dégg naa ñu ne ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi doon envoyé ay message ci groupe boobu say boo ñu gaaw ko supprimer parce que alkaati yi ñu ngi leen di wër mais en tout cas muy mbir mu xaw a compliqué man j'avoue que puisque du may lire yooyu comprendre ma ci comprendre ma ci lu bëri d'ailleurs j'ai été obligé laajte ko pour ñu wax ma effectivement lan mooy Top Cas et que Thioro li ko ci dugal moo di ne moom rubrique bi muy animé si Petit Déj toile la tudd. Donc tout ce qui se passe dans la toile daf koy intéressé donc ñu mel noonu naturellement daf leen intéressé et que tey ci suba effectivement dem na wuy ji ñi nga xam ne ñoo ko woolu woon et que man daanaka bi may ñëw fii laa ko jot téléphone mu ne ma jóge na fa mi ngi ñibbi këram wax nañ ko ne ko mën na dem ñibbi buñ ko soxlaa dinañ ko wooluwaat en tout cas ça nous rassure ça nous rassure parce que man li ma wax ak moom depuis démb ak tey mooy ne moom elle n'a vraiment rien à se reprocher. Effectivement comme ni mu dalee jigéen ñu bari peut-être moom moo siiw di liggéey ci loolu mais bari na jigéen ñu bari ñu doon échanger ak ñooñu di wax ak ñoom quand tu gères une rubrique bu mel ne people wala toile yu mel noonu forcément daf lay intéresser Fatou mii di liggéey sur le web ak yooyu xam naa ne di seetaan yooyu wala di ko lire daf koy intéresser mais en tout cas encore une fois day tax ñun ñëpp ñu war a def attention sur li nga xam ne moom la ñuy échanger à travers les réseaux sociaux parce que on n'est jamais à l'abri de choses de ce genre mais li ci ëpp rek mooy sant yàlla comme ma ngay ñibbi ci njabootam di ñaan yàlla na fa yem parce que elle a vraiment d'autres chats à fouetter moom Thioro moomule que de wuy ji ay alkaati gi demee noonu mais bon les policiers font leur travail également. Alors réew mi daanaka dañoo toll foo xam ne léegi ku ñu woo forcément sa njaboot ñi la xam dañuy nekk dans l'inquiétude pourquoi parce que réew a ngi nii moo xam ne léegi mu mat ay weer bés boo xëyee suba dégg ñu ne la convoqué nañ diw te diw moom bu ñu ko convoqué mu dem wuy ji daanaka ci la ko njabootam di nga ji gisee Pape Ndiaye mi doon tudd sànq ci la bokk mais li ci gën a doy waar sax mooy ñi nga xam ne dañ leen a convoqué ñu jóg sangu ba set sol seen yére ànd ak seen avocat wala ñu ànd ak seen njaboot wala seeni collègue dem wuy ji ñooñu dama naan quelque part ñi réew mi doxee da nga naan c'est deux élus ñooñu war nañoo sant yàlla quoi mais am na ci ñoo xam ne dañuy xëy suba tàggoo ak seen njaboot ne leen maa ngi dem sama bureau liggéeyi seen njaboot naturellement di leen xaar comme ni Diène ak Moustapha di liggéey ba ngoon ñu wàcc ñibbi seen kër nga jékki-jékki lire ci site internet wala dégg ci rajo ñu ne la sa borom kër wala sa papa wala sa frère wala dara alkaati yi jàpp nañ ko comme ça Pape Alé Niang daloon na ko fi dafa yeewu benn dimanche dem di defari pneu otoom ca la ko soxnaam ak njabootam gëj a gisee te xam naa ne ba mu ndékkee ba pare génn na leen maa ngi dem defari sama pneu oto ñëw ña ngi koy préparer ceebu jën mu war a añee wala yu demee noonu ca lañ ko gëj a gisee. bërki dee moo Ndiaye Bassirou Diomaye Faye bu Pastef Bassirou Diomaye nga xam ne non seulement c'est un fonctionnaire de l'État du Sénégal di liggéeyee impôt et domaine su may wax loolu mooy nit la koo xam ne ñëpp ko xam mi ngi ci télé yeeg rajo yi mi ngi ci son parti di ko animer tout le temps soo ko soxlaa tu le convoques mu dem wuy ji la mais keroog Bassirou Diomaye Faye jóge këram heure dog jot comme ni ko fonctionnaire yu bari di defee parce que ni ko liggéeykat yu bari di defee parce que Dakar soo fi génnee avant dog bëgg a ñibbi sa kër soo deful ndànk ci mbedd mi ngay ndogoo ñu bari dañuy préférer doge seen bureau wala feneen ba pare taal seen oto ndànk dem ñibbi parce que personne ne circule à Dakar heure yooyu ci la ko alkaati yi ñëwee sikkimu ba léegi nii Diomaye ñibbi waatul këram keroog yërëm bu verte boobu mu sol dem liggéeyi xam naa ne après ay mbokk ma ko indil ay yëre yi mu sol mais boobu ba léegi Diène mi ngi ci loxo yi takk der yi ci koo xam ne yow c'est un fonctionnaire de l'État régulièrement domicilié di liggéey foo xam ne yow xam nga ko soo fa demee jox ko convocation ne ko suba ñëwal wuy si bu subaam wuy si la parfois tu te dis pourquoi on a besoin de faire ça pourquoi on a besoin de faire ça moo tax su la ñenn ñi di wax naan il cherche à humilier wala yu demee noonu doo xam lu tax te ce qui est dommage c'est que takk der yi nga xam ne ñoom ñoo koy def
on me dira qu'ils exécutent les ordres mais ils connaissent la loi xam nañ loi xam nañ bu baax que ni ces gens-là convoqué leen ñu wuy si la moo gën a yomb fuuf mais en tout cas ñi ngi suñu xel mi ngi ci Sénégal yooyu yëpp ñi nga xam ne ñoo ne ci prison yi am na ñoo xam ne wax nañ ne war nañoo mat 500 et ce qui est dommage mooy bari na ci ñoo xam ne ñoom seen bopp xamuñu leen yóbbu prison. am na ñoo xam ne dañ naan ay c'est des militants de Pastef yu génnoon di manifester et tout mais boo leen laajoon milité wuñu fenn ils ont été au mauvais endroit et au mauvais moment et c'est ça qui est vraiment dommage c'est-à-dire que on vit dans un pays boo xam ne manifestation mën na am nga génn di doxi sa soxla wala ngay def yeneen yitte alkaati yi buñ sànni ay lacrymogène man ak ñëpp a am dañuy daw soo dawee ñu jàppaale la ca kaso nga jëm. Tu n'auras pas le temps d'expliquer que ni dama doon jëndi fondeek dama doon dem jàkka jaak dama doon nangam ak nangam je crois que war nañ gën a def attention ci loolu et que ñi nga xam ne ñoom ñuy wax à chaque fois que ni réew mi dafa war a dal réew mi jàmm lañ ci woote Sénégal dafa réewum jàmm la nangam ak nangam ñooñu je crois que ñoom également ñoo war a jóg ne suñu bëggee réew mi dal suñu bëggee réew mi nekk ci jàmm ak salaam il ne s'agit pas de proclamer ça comme ça non du tout il s'agit dem gis autorités yi nga xam ne ñoom ñoo yore le pouvoir judiciaire ñoom ñooy patron yi àttekat yi wax leen ne leen xale yii ne ci kaso yi depuis bientôt ñii 3 mois ñii 4 mois ñii 1 mois ñii quelques semaines ñii depuis bientôt 1 an mais jot nañu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër parce que des gens yoo xam ne da nga leen di arrêté jiiñ leen ay des choses tellement graves avec des chefs d'accusation longs comme boobu bras là soo ko bindee ci feuille. Après ils vont faire quelques mois de prison ñu may leen liberté provisoire y aura pas de procès kenn du xam donc ils ont perdu au moins des mois de leur vie yoo xam ne mënoon nañ nekk ci seen biir njaboot mënoon nañoo nekk di jàngi parce que bari na ci ay étudiants mënoon nañoo nekk di liggéey préparer seen korité wala yu demee noonu et c'est vraiment dommage et dans un pays comme ça soo fa dee woote jàmm naan nit ñi nañuy wax jàmm di ko doxee naan président de la république jàmm la woote te yow tu n'es pas capable de dire à quelqu'un je donne un exemple simple tu as un ministre de la république qui s'appelle Mame Mbaye Niang mu wax ne dafay porter plainte kenn ci sénégalais yi bu tudd Ousmane Sonko parce que daf ko diffamer c'est son droit man su ko neexoon man ma diffamer ko mu bañ maa porter plainte maam Diène diffamer ko mu porter ko plainte c'est son droit mu porter kooku plainte ñu dem ci yoon diggante woote beeg wuy ji bi manifester nañ fi yàq fi alalu jàmbur gaañ fi ay nit faat fi ay gone ñu dem procès àtte ñu àtte ne yow da nga bëggoon ku la setal nga ne waaw ñu ne la setal nañ la kii daf la diffamé moo la tooñ léegi sax mieux que ça dinañ jël 200 millions jox la ko muy ndàmpaay lu mësta am ci Sénégal man mësuma gis kuñ fi diffamé ñu joxe 200 millions en 2006 su ma juumul 2006 Amath Dansokho mas nañ ko fi poursuivre pour diffusion de fausses nouvelles 2 mois avec sursis lañ ko dóoroon amende ko defe naa ay 10 millions le même Amath Dansokho Ablaye Wade porté na ko plainte ne daf ko diffamé ñu dem ci yoon je crois que ñi ngi leen àtte woon su ma juumul côté 2015 bi ñu àttee ñu teg Amath Dansokho yàlla na ko yàlla yërëm ne dafa diffamé Ablaye Wade amende ko 10 millions defe naa yu mu war a fay 10 millions yu mu war a fay Ablaye Wade ba pare condamné ko à 3 mois de prison avec sursis mbir ma fa la yam déggaatoo appel déggaatoo dara fa lañ yam ñu dem seet leneen Karim Meïssa Wade mii porté na fi plainte le journal L'Observateur ak beneen journal bu tuddee woon le courrier du jour ou quelque chose comme ça courrier du jour ñu dem tribunal ñu àtte leen bi leen àttee dañoo teg journaliste yi daan ne dañoo diffamer Karim Wade 3 mois avec sursis ba pare amende je crois L'Observateur 40 millions xaw ma 20 millions en tout cas yu demee noonu la woon mais matul woon somme bi nga xam ne moom la ñuy tudd léegi Karim Wade ba mu xamee ne moom li mu doon wut mooy ñu setal ko te setal nañ ko parce que nee nañ ko dañ la diffamer ci la mbir ma yem léegi yow nga ñëw ci Sénégal ci contexte bii ñu nekk contexte tension maa ngi koy lire léegi ci benn communiqué benn kuréel bu tuddee seen bopp secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar dinaa ci ñëwaat léegi contexte tension contexte bu difficile boo xam ne nit ñi ci ak jàppante lañ nekk lu nekk ku nekk da nga naan lii moom mi ngi mel ne ku teg bërigo pétrole rek yor almet di ko fowe so à tout moment mën naa tàkk mais réew moom nga porté fa plainte ki nga xam ne moom mooy le principal leader de l'opposition ne daf ma diffamé ñu dem ci yoon daan ko ne ko da ngaa diffamé 2 mois avec sursis ba pare dinañ la amende 200 millions yoo war a fay
réew moom ku fay woote jàmm rek da nga naan nañ teg lépp ci suuf. kii li mu bëggoon am na ko mooy daan nañ ki nga xam ne moom la porté woon plainte ba mu ko daanee boo seetloo amul benn manifestation kenn yuuxuwul kenn yàqul kenn deful dara au contraire moom ki nga xam ne moom lañ wax ne moom moo wax ne dañ ko diffamé moom moo def déclaration wax ne kontaan naa su ma doon woote sabar sax woote sabar ne kontaan naa tey ñëw leen ñu tànn béer parce que li ma bëggoon mooy ñu setal ma setal nañ ma mais loolu ku bëgg jàmm ci réew mi rek da nga naan comme moom setal nañ ko kontaan na kee daan nañ ko na fa yam même su kee d'accord ne daan nañ ko ba léegi dégg gu ma mu ne day def appel mais loolu mooy indi jàmm ci réew mi mais su fekkee ne la même personne xam na li xew ci réew mi yëpp xam procès bii pour ñu ragg deram tension bi mu indi ci réew mi teewu ko mu dem ne day def appel ginnaaw bi mu waxee ne kontaan na ba pare nit ñi toog naan am na droit def appel nañ woote jàmm nangam ak nangam mais non je suis désolé le premier acte de jàmm premier acte de wut jàmm moo doon lan mooy moom mi nga xam ne d'accord na ne seetal nañ ko mu ne kontaan naa mbir mi na fi yam ñu nekk ci jàmm ak salaam mais malheureusement réew mi ñi ma ko sañ a wax parfois doo comprendre seen waxin parce que soo fekkee ay xale yoo xam ne xeer rek lañ yor di ko sànni ñu leen di dóor ay fetal nga ne leen way da ngeen a war a woote jàmm bàyyi leen di génn di manifester nangam ak nangam ak nangam te ñi leen di dóori bal nekk à côté doo yëkkati benn baat jëmee ko ci ñoom il faut que ñu delloo si xel yi tuuti loolu moo ñuy andi ñu waxtaane Fatou thème bi nga xam ne moom lañ tànnoon tey mooy ngóor si di Idrissa Seck moom sax moo tuddee woon waxu ngóor si Ablaye Wade góor gi moom ngóor si def benn conférence de presse wala boog am na ñu ne waxtaanu koor la am na ñu ne one man show la am na ñu ne comedy show la mais en tout cas conférence de presse la ko tuddee moom ak ay ñooñam donc def benn conférence de presse vendredi bi ñu génn doon ci waxtaane nee na tolluwaayu réew mi defe naa ne mën nañoo d'accord ci lenn moo di ne je crois que même Idrissa Seck ak ñi ànd ak moom war nañoo d'accord ne cette sortie là elle est ratée elle est ratée d'un point de vue simple parce que man damay xool Idrissa Seck fi mu daan yóbbu niveau bi fi mu ko daan yóbbu dafa doon kawe goo xam ne on attend toujours de lui le meilleur en tout cas dans la com xaw ma nag daa autre chose mais dans la com quand Idrissa Seck prend la parole on attend toujours de lui une performance loolu mooy dal par exemple ñu mel ne ay Ousmane Sonko c'est l'exemple que je prends il a tellement habitué ces gars bu dee wax ñoom ñëpp dañuy dem di ko seetaani que tey dañ naan moom parce que ni ñuy mesurer ses performances très souvent moom mooy combien de personnes l'ont suivi sur les réseaux sociaux amatul droit di wàcce le curseur donc à chaque fois le curseur day gën a yéeg Idrissa Seck également il a habitué les Sénégalais en tout cas les observateurs que nous sommes à des communications tellement raffinées tellement bien faites qui ont tellement de portée que ni su dee wax tu attends toujours le meilleur de lui moo tax su defee une conférence de presse comme bi mu def vendredi forcément da nga naan elle est ratée parce que am na ci déclaration yu bare yoo xam ne dafa mënoon a ñàkk man am na un cadre de réew mi bu ma woo laaj ma ne ma qu'est-ce que tu penses de la sortie de Idrissa Seck ma ne ko sama journaliste bi ma doon rek doon déglu comme ñëpp elle est complètement ratée mu ne woy ma ne ko woy parce que man dama yaakaaroon ne su waxee ne dafay ñëw pour wax ci déclaration de candidature présidentielle 2024 moom sax wax na ko ne président de la République c'est quelque chose de très sérieux muy benn mu ne également dafay wax ci Macky Sall mënta nekk candidat wax également ci lan la yaakaar ne bu ñu ko defee dinañ dem ci élection ci jàmm ak salaam proposition yi mu def am na solo ak amul solo là n'est pas le débat en tout cas def na ay propositions ma ne su fekkoon Idrissa Seck dafa ñëw defar comme ni mu ko habitué un texte bien fait boo xam ne en 5 minutes 7 minutes il dit l'essentiel de ce qu'il avait à dire amul commentaire amul leneen ba pare bàyyi les journalistes ñu jël seen temps poser ko ay questions mu tontu ci tey jii kon dañ naan communication Idrissa Seck am na portée mais vous imaginez un peu benn nit toog pendant 3 heures de temps ngay wax même ñun ñii nga xam ne sax du ñu ay leader politique temps bu gàtt bi ñuy may ñu koy toog fii di wax sax yenn saay nga wax ba wax loo xam ne prévoir ko woon wala bëggoo ko woon wax ça te joue des tours parce que wax dafa jafe mais boo dégloo Idrissa Seck keroog tu te rends compte que ni
finalement da koy xool naan mais est-ce que qu'est-ce qu'il a voulu dire wax na ci digganteem ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na ci nu mu doxaanee jabaram ba mu nangu mu takk ko wax na ci wax na ba wax sax ba mu nekkee ci biiru yaayam na mu ba mu ganee àdduna kan lañ ko waroon a tuddee far ñu ne kii lañ koy tuddee yaayam ak papaam nangam ak nangam mais finalement tu te poses beaucoup de questions te da nga naan mais est-ce que Idriss Seck bii mooy Idriss Seck bi ñu xamoon bi nga xam ne dafa nekk un homme d'état parce que souvent soo laajee lan kan mooy homme d'état dañ naan la wéy mooy ko am culture état mën a gérer état sérieux xam ay secret nangam ak nangam après ñu ne la Idriss Seck par exemple on le cite parmi les hommes d'état de ce pays d'accord on l'a toujours cité que ni c'est un homme d'état comme on citait Ousmane Tanor Dieng je ne sais pas moi Khalifa Sall Djibo Leyti Ka ak ñeneen xëy na ñu ma fàtte mais ce que Idriss Seck a fait vendredi man suñu ne maa loolu mooy un homme d'état je n'y comprends absolument rien comprendre tuma lan la ñuy woowee homme d'état finalement mais on a beau critiquer Idrissa Seck fustiger yenn ci ay waxam mais il faut ñu xool ne li mu wax pendant 3 heures ana lan lañ ci mën a jàngat parce que loolu dafa am solo parce que mënul wax nii rek ñu ne pendant 3 heures il a raconté sa vie c'était un show c'était de la comédie c'est néant non man gëwma loolu man gëm naa ne am na quelque part loo xam ne mën nañ ko woowe mérite un peu dans ce qu'il dit jusqu'à ce qu'il nous prouve le contraire lan laa bëgg a wax foofu moo di ne bi Idriss Seck defee sa sortie à Thiès devant le président de la République wax ko li mu ko wax par rapport à la préparation de sa sortie man j'avais dit que ni dama gis ci Idrissa Seck nit koo xam ne gëw ma ne dafa nekk dans les dispositions de soutenir un 3e mandat de Macky Sall wala une candidature de Macky Sall à la présidentielle de 2024 te loolu ma waxoon noonu tey jii laa ko gën a gëm li tax ma gëm ko mooy dama jàpp keroog bi Idriss Seck waxee ba pare que ne li ma dégg ci waxam mooy am na au moins une constance wala ci ay waxu Idriss Seck lan mooy constance bi mooy moom ba léegi li mu gëm jàpp ko mooy waxu 3e mandat dañ ko war a teg ci suuf ba léegi li mu gëm jàpp ko moom Idriss Seck en tout cas ba fii ma toog di wax man mooy ne waxu 3e mandat dañ ko war a teg ci suuf loolu la Idriss Seck gëm wax na également que ni bokk na ci bëgg-bëggam moom Idriss Seck mooy nekk candidat à la présidentielle de 2024 loolu également bokk na ci li ma dégg ci waxam jusqu'à ce que mu indi le contraire de li nga xam ne moom la wax bokk na également ci waxam moom Idriss Seck mooy dafa gëm ne élection bi ñu jëm dafa war a nekk une élection inclusive maanaam ñi ci war a bokk ñëpp bokk ci am na nag ay conditions yu ñu teg am na ay propositions yu mu def mais en tout cas l'essentiel que li ñu war a retenir ci loolu mooy gëm gi mu gëm ne élection yi ñi ci war a bokk dañ cee war a bokk gëm gi mu gëm ne moom li ñu xeexoon en 2011 2012 pour que Abdoulaye Wade bañ a def un 3e mandat ba léegi dafa continuer di ko gëm dem na sax ba wax ne ni mu consulté woon ay constitutionnalistes parce que waxoon naa ko fii ci Petit Déj en 2011 pour laaj leen ba xam est-ce que effectivement Abdoulaye Wade am na droit nekk candidat wala déet defaat na la même chose avec des wala boog avec un constitutionnaliste pour laaj ko avis sur ça cité na ci ku mel ne Serigne Diop Sadakhta mi nga xam ne ci Parti démocratique sénégalais la bokkoon après mu génn ca dem créer PDSR il a été ministre plusieurs fois di un des meilleurs constitutionnalistes d'Afrique pour ne pas dire du monde mu ne laaj na ko avis ci loolu mais en tout cas li am solo mooy Idrissa Seck jàpp naa ne ba léegi dafa gëm ne kii di Macky Sall warul bokk ci élection présidentielle u 2024 la question qu'on se pose mooy pourquoi Idrissa Seck di agité wu pourquoi mu tànn démarche bi mu tànn actuellement maa ngi tiim sànq fii benn communiqué boo xam ne secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar moo ko def dañuy wax ne waaw ñoom dañuy regretter sortie bi Idriss Seck def li tax ñu koy regretter parce que ñoom dañu jàpp ne Benno lépp dañ ko war a waxtaane ci seen biir
waxtaanee candidat ak yëpp et que defoon nañ benn séminaire wax ne il faut que ñu boole seeni doole nekk benn am benn candidat ci élection présidentielle bi su fekkee ne dañoo bëgg a gagner face à ñi ñu tuddee ay forces antidémocratiques man je pense que la première force antidémocratique mooy la force bi nga xam ne day violer la loi. La constitution du Sénégal est très claire Macky Sall mënul nekk candidat en 2024 Macky Sall lui-même il a été très clair moom ci boppam nee na mënul nekk candidat en 2024 donc contrairement ak li ma lire ci waa Benno Bokk Yaakaar man jàpp naa ne la première force antidémocratique mooy force bi nga xam ne dafay fekk koo xam ne wax na ne mënta bokk ci élection loi may ko bokk ci élection mu ne ko par force di nga bokk ci élection mais loolu parenthèse de ma doon tijji rek pour waa Benno mais en tout cas li ñu wax Idrissa Seck mooy comme ñoom am nañ ay instances yu ñuy waxtaanee am nañ séminaire bu ñu defoon su bëggee nekk candidat dafa war a ñëw ñu waxtaanee ko seen biir et noo génn di def ay déclarations ma ne man j'aurais préféré que waa Benno Bokk Yaakaar ñu continuer seen logique jusqu'au bout jéem xam nga lan mooy seen logique mooy à partir du moment où ñoom teg nañ seen ay chartes wax ne waxu candidat ci seen biir lañ koy waxtaanee. Et que kenn ci ñoom amul droit jékki-jékki dem fële ne day déclarer candidature am mais dañ dem jusqu'au bout def li nga xam ne moom laa gis ñenn ci waa APR yi def ko mooy demander ñu exclure Idriss Seck ci Benno Bokk Yaakaar exclure ko ci Benno Bokk Yaakaar lële nga xam ne le machin là mu yore conseil économique social et environnemental ñu nangu ko ci moom dama fa keneen loolu mooy li logique parce que soo bokkee ci coalition waa coalition bi ne da nga xëtt sart yi nga xam ne moom la ñu teg man gëw ma comme li waa benn communiqué bu ma lire ñu naan waaw na démissionné non man su ma doon Idrissa Seck du ma démissionné damay toog di leen xaar def naa li may def damay toog di leen xaar suñ bëggee nañ ma dàq mais j'ai l'impression que ni waa Benno Bokk Yaakaar également sawaruñ koo dàq li tax sawaruñ koo dàq mooy Idrissa Seck fi mu nekk nii il peine à trouver un discours boo xam ne mën na ko jaay sénégalais yi soo xoolee conférence de presse keroogam bi def na pendant 3 heures muy wax après li nit ñi di retenir mooy des moqueries di ko reetaan quoi di ko fawee ci kii léegi suñ ko dàqee tey Benno Bokk Yaakaar dàq ko ci nu mu tudd coalition Benno Bokk Yaakaar dàq ko ci conseil économique social et environnemental su boobaa day am discours boo xam ne dina ko mën a jaay sénégalais yi pour leur dire quoi que ni man de fa ma nekkoon laa nekk j'ai dit que ni 3e mandat mënta nekk ñu dàq ma se positionner un peu en victime sauf que maintenant je crois que les Sénégalais commencé nañ yeewu un peu ci les hommes politiques yi nga xam ne ils aiment se positionner en victime pour espérer benn électorat mais li nga xam ne man moom laa jàpp ne moo tax Idrissa Seck choisir démarche bii mu choisir une démarche critiquable que j'ai critiqué hier comme pas possible mais li tax mu tànn ko daf ci bokk benn affaire moo di ne gis nga jéen man dama gëm ne Macky Sall le président de la République qu'il est jëm ci élection boo xam ne non seulement waru cee nekk candidat mais bu ci nekkee candidat sax wóoru ko ne dina ko gagner amu ci benn certitude que ne s'il est candidat il peut gagner un président comme ça dafay teg lu ñuy tuddee ay schéma teg ne si je dois être candidat ay bakkan di ci rot est-ce que jar na ko si dama bañ nekk candidat ay bakkan rot ci est-ce que am naa koo xam ne je suis à peu près sûr que ni su bokkee mën naa gagner pour assurer mes arrières est-ce que su fekkee ne man awma kooku présenté wu ma est-ce que suñu ma gañee duñ ma jaarale fi ñu jaarale fu ku mel ne Karim Wade wala ñu jaarale sama njaboot fi ñu jaarale Karim Wade xam nga Macky Sall mu wax ko ak mu bañ koo wax souvent da nga leen di dégg ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yi ñu naan amuñu plan B amuñu plan C amuñu plan A benn plan la ñu am muy Macky Sall mais ku xam les hommes politiques sénégalais xam ne xaw ma plan ou pas mais Macky Sall moom il est dans des schémas xam naa ne fi mu nekk nii on me dira que c'est trop tard parce qu'on est à quelques mois de la présidentielle mais ce qui est sûr mooy bi ñu ko réélire en 2019 ba léegi il est dans des schémas comment faire te schéma yooyu sax gëm naa ne xëcc Idriss Seck indi ko ci kawam ci la ko boole woon comment faire pour que su ma nekkee candidat éviter le maximum possible les dégâts ce qui me semble difficile parce que man ça m'étonnerait que ne sénégalais yi liñ bañaloon Abdoulaye Wade ba tëdd ca naajo ba lu mat fukki nit ak juróom ñàkk seen bakkan ñu xëy suba ne dañ koy nangul Macky Sall dara du xew man ça me semble vraiment improbable ce schéma là mais léegi su bokkee ay nit faatu ci mu dem élection ñu duma ko parce que mën naa nekk
Ablaye Wade bul fàtte ne 2012 gars yi dañ ne wërta bokk mu bokk ñu dem élection ay nit faatu ci ñu gañe ko Ablaye Macky Sall mi moo ko gañe est-ce que à l'époque su Macky Sall jugoon ne damay poursuivre Macky Sall Ablaye Wade pour haute trahison parce que dafa violer la constitution du Sénégal ba ay nit seeni bakkan ñàkk ci qu'est-ce qui va se passer pour Ablaye Wade? Heureusement pour Ablaye Wade ça ne s'est passé comme ça mais malheureusement c'est tombé sur son fils gars yi jàpp doomam poursuivre ko yóbbu ko ji kaso mu def fa ay at avant muy génn ba léegi mënul teg tànkam Sénégal. Est-ce que Macky Sall va prendre le risque de se présenter à cette élection là boo xam ne amul benn certitude da koy gagner te ku xool li xew ci commission administrative yi ñuy bindoo nga xam ne am na lu gars yi di préparer daas loolu ñu tuddee daas fanaanal gars yi ñu ngi daas di ko xaar donc su bokkee risque la pour moom mooy mën na bokk dem ci élection bi ñu gagner ko su ñu ko gañee ka kay gagner xamul kan la mën naa nekk Moustapha Diop war mu nekk Diène su nekkee Diène mu ne bon ancien président de la République nañ ko teral nangam ak nangam mais su nekkee Moustapha Diop mu ne kii waxoon nañ ko ne ko amul droit bokk ci élection yi moom ci boppam dafa trahir kàddoom parce que waxoon na ne amul droit bokk malheureusement il a tout fait pour bokk ba ay bakkan worot ci duñ ko bàyyi mu demee noonu loolu mën na nekk c'est possible dans ce pays am na ñoo xam ne ils se disent que ni ak li mu fi def yëpp ñi mu jàpp def ci kaso bi ñëpp ak tout ce qui s'est passé dans ce pays mënul rek jékki-jékki ñu ne dem na ci jàmm ak salaam il faut régler ça donc contrairement ak ñu bari li ñu yaakaar que ne Macky Sall dina bokk nangam ak nangam moom ci boppam xam na ne bokkam ci élection yi risque la parce que mën nañu mener ci instabilité et le président de la République le sait c'est un homme bien renseigné qui sait ce qui se passe dans son pays de deux mën naa bokk mais su bokkee amul benn garantie ne qu'il va gagner on me dira que oui mën nañ frauder mën nañ nangam ak nangam mais man li ma gëm mooy amul tey benn garantie moom le président de la République que ne bokk ci élection yi mën naa gagner donc le risque est là beneen schéma bi mooy il se dit du ma bokk damay nekk gor sàmm sama kàddu dinaa wut kenn ci sama camp koo xam ne dinañ ko ngemb jox ko les moyens qu'il faut pour mu gagner ji mais boobu également c'est très risqué pour Macky Sall pourquoi parce que quand tu regardes son camp gisoo fa kenn koo xam ne Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar liggéey nañ ci moom ngir bu ëllëgee mu mën a taxaw del seet rek am na an koo ci xam ne dañ naan kii de su président poussé mën naa taxaw koo xam ne liggéey nañ ci moom tey jii d'ailleurs boo xoolee Idrissa Seck nga xam ne xel mee ñaw am na benn texte bu mu bind bërki démb di ko jëmale ko ci waa parteem naan leen bu ñuy waxee bu leen tontu bu kii waxee bu leen ko tontu te ñi mu li mu lim ne bu ñu waxee bu leen tontu ça veut dire que tekkiwuñ dara ci réew mi ci la boole le premier ministre Amadou Ba wax na waa parteem ne le premier ministre Amadou Ba am na ñeneen ñu mu cité suñu waxee bu leen faale parce que tekkiwuñ dara ci réew mi ba pare wax ne ku mel ne defe naa Abdoulaye Seydou Sow la cité na directeur de cabinet président de la République ça on le comprend parce que c'est son directeur de cabinet mais li ci gën a doy waar Idrissa Seck defe naa cité na su ma juumul le texte que j'ai lu cité na ku mel ne Farba Ngom ci ñi nga xam ne bu ñu waxee war na leen a tontu ça veut dire que ni moom il donne plus de valeur à Farba Ngom qu'à Amadou Ba Idrissa Seck on a beau le critiquer mais xel mi dafa ñaw nag ça veut dire quoi que ni moom il multiplie par zéro ay ñoom Amadou Ba ay ñoom El Hadji Malick Omar Youm président groupe parlementaire kii ak ñeneen ñu mu tudd dama tiimul texte mais kon ma lire ko ñoo xam ne dafa jàpp ne ñii ñoom duñu dara cela veut dire quoi que ni moom déjà gëm na dans sa tête que ni si Macky Sall n'est pas candidat te moom loolu la gëm que ni il amul droit nekk candidat Amadou Ba mënul nekk alternative te Amadou Ba également la vérité c'est que il ne fait rien du tout pour présenter wu comme quelqu'un boo xam ne si pneu bi ñu tuddee Macky Sall mënta dem moom mën na nekk pneu secours donc Macky Sall mi ngi ci des schémas particulièrement risqués schéma bi ma njëkk a wax mooy moom mu dem ci élection yi y aura violence y aura instabilité boo deful nag ñu dund li ñu dundoon 2011 sinon pire te bu demee amul benn garantie que ne dina gagner amu ko man naa je dis pas que du gagner mais garantie que ne il gagne par force amu ko te man li ma gis ci réew mi fa muy jaar ba gagner dina ma jaaxal et même su gagner et loolu aussi waxuma ko su gagner gouverner ce sera compliqué parce que day gouverner réew moo xam ne nii lay def
xar ñaar comme ni wax Sénégal benn bopp la kenn du ko xar ñaar mais leen moom kay dañuy xaraat mais xar nañ ko ba pare. alors donc schéma boobu c'est risqué schéma wut keneen ku ko remplacer ku ko demal nekk candidat c'est également risqué parce que gaayam yi ma gis ku ci taxaw dañ koy dóori gaaw la waa ji waxoon ne bu ñu deful ndànk suñ commencé woote 8h balaa midi ñu daanu lu mën a nekk la léegi qu'est-ce qui reste à faire mooy trouver un schéma boo xam ne peut-être il sera obligé de parler avec son opposition te loolu du Macky Sall moom mooy jóg ne day dem seeti diw wala mu woo diw wala mu woote un dialogue boo xam ne nit ñi dañuy ñëw toog di waxtaan comme ni mu ko fi defee woon benn mois de juin la woon xaw ma mais là ce qu'il va devoir faire moom le président de la République mooy am des gens yoo xam ne dinañ mën a dox ci digganteem ak ñenn ci ñi nga xam ne ñooy les principaux candidats yi war a bokk ci élection yi pour que ñu xool comment faire pour dem ci benn élection boo xam ne dinañ ko def ci jàmm ak salaam moom le président sortant ñu wutal ko ay garanties parce que loolu am na ci réew yu bari wut ay garanties yoo xam ne le président il prend des engagements ñeneen ñi ils prennent des engagements par rapport ak moom. entre Abdou Diouf ak Ablaye Wade ñëpp xam nañ ne même si y avait pas d'accord formel wala waxtaan seen diggante amoon na lu ñu doon tuddee un gentleman agreement Abdou Diouf n'a rien fait pour forcer ne day toogaat ci réew mi Ablaye Wade également bi mu jëlee nguur gi il a tout fait pour teral Abdou Diouf mu dem ci jàmm ak salaam malheureusement Abdou Diouf ak Ablaye Wade astafurlah Macky Sall Ablaye Wade ça ne s'est pas passé comme ça parce que bi mu fi jógee Ablaye Wade dañoo daal di jàpp doomam moom tamit mu def ay conférence de presse xas Macky Sall mais finalement gis nga li mu jur mais même s'il y a eu waxtaanu Masalikul Jinaan ba xaw ma fan lañ mujjee sax seen kii yooyu ñoom ñaar mais en tout cas loolu luy nekk la très souvent ci diggante ay hommes politiques mais Sénégal dañoo pousser le bouchon pousser ko ba moment bi ñu toll nii c'est particulièrement compliqué pour que ñu trouver un gentleman agreement entre les acteurs politiques parce que tey loo ci mënti dégg man su ma doon opposant nga xam ne damay wuti la condition première à poser au président Macky Sall mooy benn il faut libérer tous les gens qui dorment en prison là et qui n'ont rien fait loolu Youssou Ndour di wax yaaram ñu tëj ci kaso yi te defuñu dara il faut qu'ils rentrent chez eux beneen bi prendre l'engagement de ne pas se présenter à la présidentielle de 2024 après li ci des on peut en discuter parce que réew wax naa ko waxati ko mënuñu bañ a waxtaan même la première et la deuxième guerre mondiale yëpp bañ ko guerree ba pare dañoo toog ci taabal waxtaane ko Chine ak États-Unis li ñuy am ay jafe-jafe ci affaire accord économique ak lu nekk ak lekk dañuy waxtaan Corée du Nord ak États-Unis li muy compliqué am na ñoo xam ne day permettre ñuy waxtaan entre les dirigeants même si wax tooguñ ci benn table Iran États-Unis la même chose Arabie Saoudite ak Iran bu yàggul dara lañ ne ma njiital Iran war na fa dem parce que te ku xam ñaari réew yooyu xam jafe-jafe yi nga xam ne moo nekkoon seen diggante mais rawatina Sénégal gii ñu bokk nga xam ne ko la waa ji waxoon koo fi gaañ yaa koy faj koo fi rey yaay jaale yaa koy sa yow lañ koy jaale donc y a des possibilité de discuter mais pour en revenir à Idrissa Seck da ngay gis jéen que ne bu xoolee moom Idrissa Seck parce que Idrissa Seck nag xam na politique gu Sénégal am na lu ko ci raw lu bëree bëri parce que keroog boo ko déggee wax dama toog mu jaag ma ne mais Idrissa Seck est-ce que yaakaarul ne Ablaye Wade mooy président Sénégal ba léegi parce que li muy yekk Ablaye Wade ak ni muy insister ci ses relations ak Ablaye Wade ak Karim Wade ak yooyu dama naan moom xamul ne Sénégalais yi dépassé nañ loolu bu yàgg et que tey même si Karim Wade rentre dans ce pays il va trouver des Sénégalais yoo xam ne ils ne sont pas forcément des militants de son père parce que son père bi muy quitter le pouvoir ak léegi mat na 23 ans même Karim Wade candidat il ne peut plus compter sur les seuls militants de son père pour espérer gagner il faut que mu convaincre les jeunes Sénégalais yu juddu en 2000 bi papam di jël pouvoir ak peut-être même après ñu am 18 ans l'électorat sénégalais tey mënul nekk rek ñu doon voter Wade Karim Wade le sait et on aura l'occasion d'ailleurs de revenir sur le cas Karim Wade mais Idrissa Seck pour ñëwaat ci moom su xoolee schéma yi nga xam ne yëpp moom le président Macky Sall teg tamit waxtaan ak Macky Sall régulièrement parce que ma wax na ko dañuy discuter mu gis ne gisu ci benn boo xam ne Macky Sall prévoir na fa ne Idrissa Seck mën naa nekk alternative pour moom mu koy gis di ko déggul fenn fu ñu waxtaanee ne Idrissa Seck mën naa nekk alternative mën naa nekk le candidat de Benno Bokk Yaakaar déggul waa Benno wax ba tudd ko ne peut-être si Macky Sall mënul dem Idrissa Seck déggul fenn turam mais bu yàggee day jéngu commencé wax surtout que
si tu regardes du côté de l'opposition même tu trouveras des gens yoo xam ne tey Idriss Seck la seule chose bu ko mën a aider ngir mu am une petite chance d'être parmi les candidats yi nga xam ne mën nañ tekki dara à la présidentielle sa seule chance à mon avis mooy être candidat de Benno et avoir le soutien de Macky Sall ce qui est hypothétique Diène est-ce que mën nga imaginer que ni Idriss Seck ak le réew mi peut-être ak maanaam yeneen parti yu ko gunge yaakaar nga ne bu ñu demee élection présidentielle danañ am score bi ñu amoon en 2019 mais loolu xel xalaatu ko il faut vraiment rêver pour le croire il faut rêver pour le croire d'autant plus que ki nga xam ne moo jëloon 3e à l'élection présidentielle de 2019 muy Ousmane Sonko nga xam ne moo toppoon ci Idriss Seck tey li leer ba leer mooy bu ñu demoon ci élection moom ak Idriss Seck mais y aurait pas photo loolu mooy li am booy xool réew mi ni muy demee rek loolu mooy li am léegi qu'est-ce qui reste à Idriss Seck c'est de se battre pour soit obliger Macky Sall à le choisir ce qui me semble hypothétique vraiment xaw ma nu ñuy wax hypothétique ci wolof mais c'est improbable que Macky Sall ne oui finalement damay respecter sama kàddu respecter la constitution du Sénégal bi nga xam ne man maa ko bindul woon léegi dañoo bëgg ñun ci waa Benno ñu toog ñu tànn suñu candidat ñu waxtaan ne finalement Idriss Seck lañ tànn mooy suñu candidat wallaay ku ko yaakaar defe naa bi ko Cheikh Bara di wax fii chaise bii ma toog la toogoon wax na Idriss Seck politique gu may ma xoox lay def maa la ñaan xoox mooy gars yi dañuy liggéey ba am seen mango mu ñëw di xaar ñu pare jox ko mango mais mango Macky Sall bii mu sex je pense que su ko dee joxee du Idriss Seck la ko joxe et d'ailleurs li ma waxoon sànq mooy même buñ ko choisir comme candidat il n'est pas certain du tout qu'il peut gagner d'ailleurs c'est tellement incertain tout ça que ni voilà donc qu'est-ce qui reste à Idriss Seck mooy faire une conférence de presse et s'attaquer à tout le monde parce que boo xoolee keroog il a plutôt il n'a pas épargné Macky Sall parce qu'il dit clairement qu'il ne peut pas être candidat Karim Wade mu wax fi mu jaar ak moom minimiser ko quoi Ousmane Sonko mu minimiser ko moom it wax ne j'ai failli même être son patron parce que bëggoon na bokk réew mi wax na lu mel noonu que ni Ousmane Sonko bëggoon na bokk réew mi wax koo yaakaar daal ne kii mën na yaakaar ne war naa mën a jiite Sénégal Idriss Seck ne mooy patron donc comme moom mooy patron wu ñëpp moom moo war a nekk candidat bi mais y a problème moo tax quand j'ai entendu les gens dire que oui ci même ci waa Pastef yi que ni oui Ousmane Sonko doit faire attention parce que ay ñoom Idriss Seck nangam ak naa ma ne Ousmane Sonko bis bu demee bay dugg ci piège bu koy ñoom Idriss Seck di tendre ma xam ne kon intelligence bi ñu koy jiiñ bi ko waa partem di jiiñ en tout cas yoru ko parce que Idriss Seck je crois que même mi nga xam ne sama intelligence soriwul sax pour ma daanu ci piège am day jafe parce que quand même nit koy observer pendant pratiquement 20 ans di xool ay defam ak ay dikkam mu nekk premier ministre nga koy gis mu nekk leen koy gis quand il pose des actes tu peux le comprendre donc pour résumer Idriss Seck il observe les schémas yi nga xam ne moom moo ne ci réew mi il sait que schéma yi fi gars yi di dessiné yëpp gisu ci benn boo xam ne da ngay xool gis turu Idriss Seck mais c'est normal qu'il fasse feu de tout bois loolu moo tax nga gis mu commencé génn dal ci ñëpp maintenant ce qui va se passer dans les prochains jours loolu moo jar a taxaw est-ce que le Benno Bokk Yaakaar dinañ am courage u exclure ko ci seen coalition est-ce que le président de la République dina am courage u remplacer ko au conseil économique social et environnemental tout en sachant que dafa yefal nit ba mu màgg pour mu dem xeex ak moom c'est ça la grande question est-ce que si Idrissa Seck quitte la coalition ñoom Yankhoba Diattara ak ñoom Saleh dañ koy topp c'est également une question yoo xam ne peut-être les réponses vont venir dans les jours voire les semaines à venir mais ça m'étonnerait en tout cas que Idriss Seck moom ci boppam jël l'initiative de la rupture mën na nekk mais lu may bett lay doon man je crois que il attend que l'initiative de la rupture vienne du pouvoir de Macky Sall et d'ailleurs soo déggee ni mu waxe sax am na yu bëree bëri yu muy aménagé pour bañ a merloo Macky Sall ak yooyu mais ñoom ñaar ils se connaissent parce que li leer mooy Idriss Seck comme il aime à le dire il a été le patron de Macky Sall comme il a été le patron de Macky Sall tey Macky Sall nekk patron xamante nañ seen biir et à peu près ils savent comment ça va se passer am na ñu ne wax ji deal la combine la entre Idriss Seck ak Macky Sall Idriss Seck li muy wax gëmu ko nangam ak j'aime pas du tout analyser li nit ki bëgg a wax
je préfère analyser li nga xam ne moom la wax ba ma dégg ko su fekkee ne dañuy dil wala dañoo nekk di comédie ñoom ñaar comme seen mburoog sow boobu yàqoogul xëy na après am na fu ñu ko war a suukarewaat loolu yàggul lu ñuy gis la lu kii lu dul yàgg mais li am solo te am solo mooy ñoom ñaar ñëpp xam naa ne xam nañ ko mooy sénégalais yi nga xam ne ñoo daan nangu gars yi di dil seen kaw di dil seen bopp yi di waxtaane ay nangam ak nangam buñ ca yeggee sénégalais yi dinañ ko leeral xoolal ñi fi doon jéem a dil ñëpp bañ demee ci élection gars yi dañ leen a dóor yi méttee métti sénégalais yi je crois que depuis l'avènement de Ousmane Sonko et de Pastef et même d'autres leaders politiques les sénégalais se disent quelque chose de très simple sois cohérent tegal ñu un discours clair bañ a wàcc yoon wi ñu séq ak yow ñu ànd ak yow soo ko wàccee ñu bàyyi Ousmane Sonko mii su gars yi commencé woon gis ko léegi muy deal ak Macky Sall di ko seeteeg nangam naa ñu naan ñu ngi waxtaan guddeeg ñu ngi waxtaan bëccëg ak nangam léegi nga gis ñeneen ñi ne kii moom ñëpp a yam parce que depuis 1960 la classe politique au Sénégal loolu la ñu miinal suñu waxtaanee ba gars yi yaakaar ne ñu ngi rayante fekk na ñu ngay deal c'est vrai je crois que même Colin Powell l'a écrit ci benn livre ma doon lire que ni la démocratie très souvent dafay soxla ay waxtaan ci biir yoo xam ne quand tu mets la lumière dans ça les gens dañ naan cam ndekete ñii nii lañ mel mais waxtaan yooyu ça doit pas se faire sur le dos du peuple sénégalais donc Fatou nañu continuer di observer Idrissa Seck man ak yow su fekkee ne sa jot may na la ko man sama jot may na ma ko parce que man personne ni ñu koy wax sax personnalité politique bu ma intéressé la et que d'ici les prochaines semaines incha allahu rabbi on verra ce que ça va donner diggante Idrissa Seck ak la classe politique particulièrement waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoom dañuy wax ne ñi ngi regretter li nga xam ne moom la def sans que ñu décider ba xam dafay des wala du fa des ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ci ànd bi ak ñun xam naa ne semaine prochaine on sera plus en forme parce que dina fekk koor gi jeex à moins que ñu bokk ñi gunge c'est compliqué di wax ci weeru koor mais en tout cas ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen wax ne continuer leen di abonner sur la chaîne YouTube Walfadjri TV nga xam ne incha allahu rabbi ñu ngi continuer di ci liggéey bu baax a baax ngir gën a yokk ñi nga xam ne programme yi nga xam ne moom lañ leen ci proposé. di ziar bu baax ku mel ne Omar Dabay Thioune mu ne merci waa Mali ñu ngi lay ziar maa ngi leen ziar ñoom waa Mali yëpp. Dame Loum également ñu ngi koy ziar bu baax Khalifa Ababacar Galsen Girl Power ñu ngi koy ziar di ziar Alioune Thiaw Khalifa Ababacar mu ne diaspora bi moom on a déjà choisi le président Ousmane Sonko ça c'est beau waa diaspora bi ñooy moo wax ne waaye diaspora la Ahmed Mbaye Vieux Faye Assane Yaro Serigne Cheikhouna Ndiaye Ahmed Mbaye wax naa ko sax Penda Gueye également ñu ngi koy ziar di ziar mbokk yi nga xam ñoo doon ànd ak ñun tey di leen jaajëfal di jaajëfal Diène ak Fatou ak Jamil moom di soog a agsi joxante dig daje talaata incha allahu rabbi ñu waxtaane yeneen actualité ci réewum Sénégal